li muy bari bari ay stand fu ma ci dugg rek bëgg nañ ma fu ma ci dugg sopp nañ ma fu ma ci dugg rek yéene nañ ma dugg fa mais mënu ma dugg fépp ndax jot bi mayewu ko waaye kii sama ndey jii te Sénégal gépp xam sama diggante ak moom fu Eguet ma sa nekk fekk naa ko fa ba muy nekk ca Sacré-Cœur maag mooma rond-point Ngor sama ginnaaw kër la woon cité kër góor gi barki démb laa fu jóge partout dans le monde ba ci barki démb Njaay bi mu koy samp Gàmbi maa koy nuyu de kon kii bu ma déggee ne mi ngi ci foire bi ma dugg ci foire ba génn te ñëw ma siyaare si ko du ma si gor wax gi nag du gudd Sénégalais rek laay bàyyiloo xel ci entreprise mag bi nga xam ne mooy Eguet jigéen ju mën góor gii moo ko taxawal jàmbaar gii moo ko taxawal employé ay ndaw ñu ay jeunes mu leen di liggéeyloo bu weer dee mu fay leen di leen dimbali di leen taxaw di leen suturaal di leen teral li muy def ci ndaw ñi rek war na tax ki jàppale ko waaye waxatuma la loolu qualité togg bu neex bi Eguet di togg amul ci réew mi ay toggam sell na ay toggam neex na ay toggam riis na en vitamine kon nag na ci réew mi te ñamoo Eguet erreur la man de ci lay dund son excellence président Waly Ballago Seck ci lay dund démb rek suñu plat fekk nañ ci pale bi kon nag maa ngi wax sénégalais yi nañu bàyyi xel Eguet te xam ne Eguet des na réew mi sama ngay yàlla na am jàmm yàlla na am jàmm ak sama gaay waaw
waaw waaw góor man gars yi sama gars yi jërë ngeen jëf yi fi xëy na nag ba beneen yoon gars yi li muy bari bari ay stand fu ma ci dugg rek bëgg nañ ma fu ma ci dugg sopp nañ ma fu ma ci dugg rek yéene nañ ma dugg fa mais mënu ma dugg fépp ndax jot bi mayewu ko waaye kii sama ndey jii te Sénégal gépp xam sama diggante ak moom fu eget ma sa nekk fekk naa ko fa ba muy nekk ca Sacré-Cœur maag mooma rond-point Ngor sama ginnaaw kër la woon si de kër góor gi barki démb laa fa jóge partout dans le monde ba ci barki démb mu Njaay bi mu koy samp Gàmbi maa koy nugudee kon kii bu ma déggee ne mi ngi ci foire bi ma dugg ci foire bi ba génn te ñëw ma siyaare si ko du ma si gor wax gi nag du gudd sénégalais rek laay bàyyiloo xel ci entreprise mag bi nga xam ne mooy Eget jigéen ju mën góor gii moo ko taxawal jàmbaar gii moo ko taxawal employé ay ndaw ñu ay jeune mu leen di liggéeyloo bu weer dee mu fay leen di leen dimbali di leen taxaw di leen sutural di leen teral li muy def ci ndaw ñi rek war na tax ñu jàppale ko waaye waxatuma la loolu qualité togg bu neex bi Eget di togg amul ci réew mi ay toggam sell na ay toggam neex na ay toggam riis na en vitamine kon nag na ci réew mi te ñamoo Eget erreur la man de ci lay dund son excellence président Waly Ballago Seck ci lay dund démb rek suñuy plat fekk nañ ci pale bi kon nag maa ngi wax sénégalais yi nañu bàyyi xel Eget te xam ne Eget tas na réew mi. yàlla na am jàmm. yàlla na am jàmm. waaw waaw góor man gars yi sama gars yi jërë ngeen jëf yi fi xëy na nag ba beneen yoon gars yi kon bu àndeek mama te Bijou Ngoné xaritu mama la xaritu Mame Ndiaye ñoom ñëpp Bijou Ngoné mooy seen mag mooy seen lépp parce que nag ku fi jóg tey di jigéen di jàmbaar ñu dégg la Bijou Ngoné nga jaar te moom dafa nekk koo xam ne Bijou Ngoné xool bee rafet taalibe Serigne Saliou lu mu laal day dem loolu la yàlla dogal je comprendre nga noonu la demee quoi mais nag Diagne dama may échange spécial EMS Imo Diagne dama ko may parce que sama xarit la Diagne taalibe Serigne Saliou bi EMS Imo mënu ma dem te waxuma ci moom lépp loo xam ne wàllum kër la wàllu terrain moom moo koy jaay da lay jaay ba pare tabaxal la ci këyitu leer nañ EMS Imo la ñu ngi Mbour foo bëgg kër moo xam Thiès la Mbour Dakar woo leen ci li nga xam ne mooy numéro yi dañ lay jaay kër ba pare tabaxal la ko terrain bu macha allah ba pare encore am na natt boo xam ne spécial pour ciment la 70 000 chaque fin du mois nga am 20 tonnes ciment kon EMS Imo rek ñoo ko mën EMS Imo établissement Maroon service ngeen may ma lool samay concert ngeen samay xarit ngeen te bientôt dinañ def benn après tabaski bi yéen ñi ma jël nii wax EMS Imo barki Serigne Saliou ñaan woo kenn ku nekk ñu dem Mbour EMS Imo ñu yëkkati xaalis jox leen incha allah ñu def benn commercial incha allah parce que man maa yor côté boobu côté presse bi te yéen ñaari presse yi ngeen ci bokk yéen su may bind liste yéen a nekk ci kaw parce que nag nit ku nekk seen patron kii sama xarit la macha allah ñu yàgg trop muy bu baax jànnaar encore di taalibe kon EMS Imo kër gu baax ku bëgg kër gu baax moo xam diaspora bi moom ngay woo ku bëgg terrain moom ngay woo ku bëgg itam ciment chaque fin du mois day def nat 70 000 nga teggi am 20 tonnes tabax sa kër doo ko yëg aussi kër yi day jaay de mais itam boo amul xaalis liquide wala boo amul xaalis global loo am dugal ba sa kër mot bu jox la sa terrain valable boo xam ne notaire moo koy signé ak mairie muy lu leer kayit yu leer nañ ak yeneen